internet de la Joko TV ñi nga ak mbékté ak contenté ñeu fi nga xamanteni mo modi sen plateau spécial Lailatul Qadr ngén andé ci ak sen mbokk Abdou Mbacké Sow mu indil len ben oustaz bi nga xamanteni ni ma sha Allah duñu guddal ci mom dañ koy bayé rek mu daldi nuyo bu ko défé ñu daldi mëna ñew ak mom ci guddi gi nga xamanteni mo modi Lailatul Qadr oustaz bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستعذه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والصلاة والسلام على السمس السموس الأنبياء وممتهم من الأنوار والأسرار حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعض إخواني في الله وفي الدين نسلم عليكم جميعا بأسكى التحية تحية من عند الله المبارك تحية الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جناو بني سانت يالله مسلك سيطان جلك سانغ سانغ سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki sibir ñu ngi leen di neuy di leen ziyara di neuy tamit serigne mbacke tabarakallah di ko ziyara di neuy mbokki julit yeb di jox ku ne ciirem bi ko yalla jox di wax na rek fa bakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin manam julit keen waratuko way dañ koy fatali wa fatali rek la mbirim yeb taskira la assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum salam oustaz di ngi lay jajeufal bu baakha baakha ci wuyu bi nga xamanteni wuy si nga ñuko ken wérante wul ni ken tay Lailatul Qadr xadna lool waye itam dañ lay jajeufal bañ la ñëwé sét ci rek ma sha Allah da nga bay yitté yi daal di wuy si li nga xamanteni mo modi invitation bi tay ji ni muy guddi Lailatul Qadr ana tay ji ni lan mo waral Lailatul Qadr wa ma sha Allah diri jeuf serigne mbacke Lailatul Qadr wax yu bari ñew na ci mais lan moko waral waye amna lu ñew lo xamne yunus bi sallallahu alayhi wa sallam da do netali sahabatul kiram ci ben way bu nekkun banu isra'il mu jamu fa yalla 80 ans yo xamne da ko jamu yalla manam becc yeb da koy wor guddi yeb mu koy nafila da wor gi me wor da koy bolé ak jihad ci yoonu yalla di xaré ci yoonu yalla dundé non ba faatu yonent bi diko netali sahabatullah al-kiram ñom ñem ñu amone yini dund lu tollu non ak ko dundam nim yagge ak jaamu yalla yim jaamu yalla ci dundam yalla nak dal del wacce len Lailatul Qadr lool ci sabab neen ci sabab bi nga xamné ci la yalla waralé bu wacce Lailatul Qadr jeureuf oustaz ci leral bobu nga xamanteni leral ngañu ko waye tay ji ni ana yeen jeerign moy jeerignal Lailatul Qadr am jeerign ni rek bokku na ci comme liko alquran waxe manam inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr mun lailatul qadr khayrun min alf shahr تنزل الملائكة والروح فيها باسم ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر مانام يالا لي وخ تي ليلة القدر نين نيون يالا تي ليلة القدر نغني بما تي نجا ديف تي لا واتي القرآن مانام واتي جي واتي القرآن تي ويرو كو تاني بيسو ليلة القدر لو ري نغني لا تي ليلة القدر اك يان نغني ليغا خامنا يالا ديف نكو تي موي lu ci nit jaamu yalla tay moy gën jaamu yalla jooni wër jaamu yalla jooni wër nak biñ ko xayma lu mu gatt gatt minimum tolo na ci 83 ans ak quelques mois manam bo ci jaamo yalla dundal guddigi mo xam ñaari rak nga nafila mo xam da nga fana no nafila waye dundal nga guddig Lailatul Qadr neena mo gën jaamu yalla jooni wër da juni wer ndax dund ko yombati na wa kon ko yalla dimbali ba nga jamu yalla lu tollu non ci Lailatul Qadr am nga sans bo xamni kene xamu nak lo tollu wallahi kat ni ko yunus bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne ko taxawal nafila man khama
رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أما من يسخ تجنج وما تأخر manam ku nafila taxawal nafila bidde wer ko yalla diggal na la mbolem bakar yu ko defon amna ñene sax yi ñewat sax yalla dana la ko diggal jerejeuf serigne mbake jerejeuf oustaz ñi ngi lay jaajeufal bu baaxa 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 ba ñi fatali mbok yi rek ni ke ni ngi fi ci Joko TV di def li nga xamanteni mom modé spécial plateau Laylatul Qadr waye oustaz itam bëggon nañu xam ana lan moy salatu tasbih ci guddigi waaw salatu tasbih lu am solo la ndax dafa nek lo xamne yenenbi sallallahu alayhi wasallam moko diglon Abbas nako mo waxal la julli bo xamne fexel nga def ko bes bu ne nga jëm ko def wala soko manul bes bu ne nga def ko ci semaine bu ne soko manul def semaine bu ne nga def ko ci wer wu ne soko manul def wer wu ne nga def ko ci atmi ben yoon soko manul def ci atmi ben yoon nga jëmo def ko ci sa dundu ben yoon muy salatu tasbih moy lo xamne boko defé mbolém bakkar yo amone yalla djéggal na ta yalla tamit dana la ci dox inshallah taala duggal la ci bir adina ndek yermande ndax inna rahmatullahi wasi yermande yalla lu yatu la salatu tasbih nak julli la bo xamne fati ak sar la ak ay tasbihat tasbihat yoyu bo taxawé bo jangé fatatul kitab ba paré taxaw da ngay def subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tasbihat yoy mom ngay sabbal yalla 15 fois ci taxaway yi way rukun yi 10 la sujud 10 la bo toge detaay 10 la wa def ko bam mat ñent rakka nga selmal boko defé inshallah am nga yolu salatu tasbih waaw yalla ni ko yalla naw Allahumma amin inshallah ñenti raka yi ndax dañ koy enchaîner def ko ñenti raka comme ni ñi julle tisbar wala dañ koy def ñaar defaat ñaar waaw waaw deug la xam nga salatu budi ci kudi li ñi bëgg ci shayan moy def ñaari raka selmal defaat yenen ñaari raka selmal lool nga neel la ci nafila budi waaw waye budi beccak nak li gën moy nga budi ñenti raka nga jokkale ko bo paré nga selmal noko di defé rek ma sha Allah baxna waye nak li gën sax moy bolé ñent rak yi bo paré nga selmal alhamdulillah ya rabbil alamin jërëjëf oustaz ara ay ngeenela mom salatu tasbih wa comme ça li mëna waxon légui rek ci dabbi bi dama wax moy loy nek lo xamné manam ak julli lepp lo xamné da koy raxas ci bakkar rek na ci taxaw ndax fañ jëm luñ fa yobul doy manam lo fa am rek do ma tu def rek da nga reccu moy bo don def lu bax da nga reccu ne suma yegon yokko so don def lu bon da nga reccu ne suma yegon duma ko def moy fañ dem ci yawmal qiyamati kon salatu tasbih comme niko yonenti bi digle yonenti bi sallallahu alaihi wasallam du ci xaan du ay azar waaw loolu nak nim ñu ko digene ne nañ ko nañ ci jaamu yalla taxaw ci manam boko defé mbolém bakkar yo amone yalla dindil la ko ta dana la tabala dina inshallah lolou doyna ci ngeer yalla ñu ko yalla nangul allahumma amin ah yalla ñu ko yalla nangul inshallah ci barki yaronte yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam oustaz comme diñ ko waxé won rek dañuy daldi dem légui légui daldi sétane ben page de publicité délu suwat légui légui ci place Ramadan Mubarak avec la Joko TV. Joko TV vous souhaite un bon Ramadan 2022. Joko TV, ñung leen di ñaanal koore jam koore jam. Ci sen spécial Laylatul Qadr fi nga xamanteni mom modi Joko TV la communication autrement ngeen and ci ak ki nga xamanteni mom modi sen mbokk talibé Abdou Mbacké Sow ñu delu ci wat rek daldi sampal la ki nga xamanteni mom modi oustaz
oustaz ñu gis ni ke ni at yi wessu danaka gaay dañ dan am rero ci bisub lelatul khadr dañ ne fukki fan yu mujji lañ koy japp waye ana ban bis buñ dé xol tidiane yi dañ koy japp ci 27e guddigi mouride diko japp ci 20e guddigi ana ban bis moy bisu lelatul khadr deug wala ci fukki fan yi non rek lañ koy nat serigne ma sha Allah serigne mbacke waaw mu nek lo xamné yalla moko neub kum ni nabi salatul busta ci julli manam yunus sallallahu alayhi wa sallam lim ñu wax moy laylatul qadr al mun ci wéru ko bam nekké ci wéru ko ci mu ngi fukki fan yu mujji nak ci fan yi toli ci la am ci la nek motax ku ne fam ko japp mom rek yalla yalla deggal yaakaram ba fekk ko ci waye kenn mënul la wax lene fi la manam da am nak ndax man na nek lo xamne am ñu ne day toxalu am ñu ne toxalu ndax wax ji bari na ci lo ci borom xam xam waye dal li am li wër dal moy du yunus sallallahu alaihi wasallam wax ni mu ngi nek ci fukki fan yi mujji te ci fan yi doli ci la nek waaw lool mom moy li nga xamne mom la wër motax ñi nak cheikh ahmadou bamba radiyallahu anhu mom gis gisam dañu defar fet ma sha Allah ndax bes bu ne ak bu commencé mo ne fan la laylatul qadr nek kon do xam nga gis gisam la mu melni tamit cheikh ahmad tijani sharif radiyallahu anhu momit neena da gis mam rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu ne ko tay moy laylatul qadr wa ndax nak be mom do la ko wax tamit ma sha Allah ken du ci xam ci ñoom ndax ñoom ñep ay nit yalla lañ yo xamne yalla mo len defal lam len defal yan yalla tass ci seeni barke rek ak seeni leer ak yunus bi sallallahu alaihi wasallam oustaz dama la deg sank nga wax li nga xamanteni mom modi salatu busta ndax mën nga ci indil leral tuti rek inshallah waaw salatu busta manam dafa nek ben julli bo xamne bu ko julli yalla nangul sa mbolim julli manam julle ko xamne bu lako yalla nangul ndax am julle ben julle bu ko ba yalla nangul julle bu julle ben julle bu ko yalla nangul julle ko man nako tinu ci safa legi nak salatu musta bu nek ci julli ñi jappu ram xam xam ni ndax yunus sallallahu alaihi wasallam jibril bi mi ñew diko sa julli tisbar la ndakki ñu ne kon bo di tisbar takosan timis ge 5 julli la kon legi ban moy nek salatu musta ñu ne de salatu fajr la amna ñu ko jappale julli takusan la amna borom xam xam yo xamne ne nañ julli takusan la lu la tax way yu yeb ay xila la rek way li sax dal te wir yalla mo kon fa la nek wa yalla mi tam fim nek nak mota am julli bu ne nga wara gor gor lu ba ben julli bu la wa julli bu ne warna def yitte ci diina ben julli waru ko raw ndax waru sa gane lo ndax julli yalla moko tek jami te tegul ko ni lulu ay ngant ngant yi nak nelaw la ba fatte wa wirite sax bokku ci wa kon salatu musta mu ci bir julli yalla moko nebul bopam ngir ñu respecte julli yeb lool moy hikma bi jerejef oustaz waye dafa am laaj bo xamanteni danaka jëmu tax ci li nga xamanteni mom modé laylatul qadr waye mi ngi ci bir koor ndaxte dañuy gis ñi nga xamanteni bari na tay ño xamanteni dañuy wor waye comme niko oustaz yi di waxe xif ak mar dong lañ ca am ndaxte buñu woré duñu julli ana lolu lan ngeen ci indil ay leral xam nga julli mom nek yunus sallallahu alaihi wasallam wa khiwan as-salatu imaduddin man aqamaha faqad aqama din wa man haddimaha faqad haddima din nene julli moy pie bi nga xani moté islam boko taxawale sa islam yépp taxawal waye nak soko baye sa islam yépp yakuma kuy julli ku wo ku ne da nga wara julli ndax julli ganna bo wone shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah yunit ni mako wax iqami salat la wax ita'iz zakat sawm ramadan hajjul bayt la ala man istata'a ilayhi sabila manam juroom penk islam bonk islam yoy amul ben bokkand ab julit warna ci mo baye kon julli gisu senegal sa julli lañ ko tuddé julit
da fekk muslim la moy ku djiblu ak mu'min ko xamne dafa gëm yalla waaw way ak julli senegal fonku guñ fonku julli ñu tax ñu ne julli kon ab julli julli moy wane li yonenti bi waxon ne suñu digënté ak yéfé li ñu takalé moy julli kon nak a wor ku ne bo bëgge am sa yolo koor mo man na waré dil julli ko la ko ci wa batay itam ci koor gi amna ci ñinga xamanteni ñom buñ woré xëd ci lañuy gëjë yew ba ndogu Allah wa ñoo ñi itam lan la ci lan lañ ci wax kanja lañ sant ah loolu bo la re wa loolu de mu ko mo nga lay wa ndeysaan ci koor mom li ma la waxon legi rek dafa nek wër wo xamni wëru ndakante li ci diina ak parifitu ndakante ci diina la parifitu gor gorlu ci yalla ndax liñ ci dafa nek wëru parmason manam lo ci doon def ci jaamu yalla bu ko ñewé yoko waye koor ko xamné teud rek di nelaw la ah nelaw de ngantali ci julli waye nak nelaw yo tay mo do ngant waaw nelaw mo ngantali ci julli waye nga xamné yagu tay yoy mom do ngant te ku baye julli ci waxtu wat tay ko def nga bakkar comme ni ko borom xam xam yu di isbilé wul melni ci téré yi gën dégg rek akhbari mo ngi net lu mel nonu ne ku baye julli ci tay ko ci waxtu koko amna bakkar kon julli ken du ko depp bo tedde di nelaw nak do am yow danika ci yolo koor bu di nge sedantale becc nga nelaw fa lol mom ken xamut comme ça niko way ba way ke bu waxe won rek manam walailuka naimun wa naruka batun ta'assuka fi dunya ta'sil bahaim mon se guddi yeb nelaw la se becc yeb taxawalu la ak ay jaxan mono kon su dundu mo dundi male ñoyam ah lool nak yalla ci yalla musal amin amin barki ñu tib sallallahu alaihi wasallam ah ñi ñu wax ni tane liñ ñu cërale won ci waxtu danaka jeexna kon bu ko defé oustaz dañ lay bayé rek nga dadé tagato tagato bo xamanteni ni du mu jup tagato inshallah jërëjëf ma sha Allah serigne mbacké ñu ngi neyu mbokki julit yi yëp di leen jéggalu ndax wax ndaysan dafa metti ta yalla rek mo xam lepp ken xamul lepp waye ni lu ci djub Allah subhanahu wa ta'ala lu ci deng suñu gatt xam xam la waye yene bi mo doon mu djub kon nak xata yeb ma sha Allah ñu koy djeglu borom xam xam yek serigne ci tabarakallah di wax la rek yene bi moy wax lu bax ak lu djub tabarakallah di neuy ñep di ñaanal tamit ci bi yalla def ko ci ci di gëna mak amin amin ci aduna bi barki yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di len di re ziar suñu cameraman yépp ma sha Allah di len jox seeni ciri len yalla jox di ñaané ñepp jamm ak sutura amin barki yaronte bi sallallahu alayhi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki ni rek lay démé sa su nek rek fi nga xamanteni mom modi Joko TV la communication autrement sa su ne ngeen ci and ak sen mbokk talib Abdou Mbacké Sow di jaajeufal ki nga xamanteni mom moy directeur télé bi muy monsieur Sékou Sarr ak équipe technique bi nga xamanteni Cheikh Nia mom moko jité di béral nuyo ki nga xamanteni mom modi sunu secrétaire administratif di nuyu itam ñi nga xamanteni ñom ñoy def stage fi nga xamanteni mom modi télé bi ñu leen ni ñaanal stage bi nga xamanteni mom lañuy def yalla ñu ci yalla may ndam insha Allah rabbi ci barki yoonte yalla muhammad di ñaanal ki nga xamanteni moy suñu mbokk mom mbaylo fele mu tudde ci l'hôpital la dantek yalla yalla feug bopam stage nga doli ko ñaan ndax té insuffisance rénale la amé ñu war ko opérer ci ndëg lu toll ci juroom ben million ah mu don ndaw 27 ans la am cey ñu doli ko ñaan bu baaxa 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 yalla feug bopam insha Allah amin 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 yalla wiral ko bu baax amin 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 insha Allah insha Allah amin amin bu ko man jappale tamit dimbele ko tayalla tax insha Allah julit mom julle rek di mbokam ndaysan yalla yalla wiral ko amin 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 sallallahu alaihi wasallam jerejef kay non rek lay deme sa su nek rek fi nga xamanteni modi Joko TV la communication autrement ba benen insha Allah